salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñi ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaarewaat ñëpp di nuyu kilifa diina yi kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi di sàkku si ñoom ñaan ñu di ñu dolli ay ñaan fu ñu mën a toll di nuyu nag kilifa wakaam yi nga xamante ne mooy jaraaf yeeg ndey ji réew yeeg imaam yeeg ñëpp bàyyiwuñu kenn ku si nekk rek ñuy sàkku si yow ñaan di nuyu suñu am di jàmm yi nga xamante ne ñu ngi fépp di ñu suivre fu mel ni diaspora bi ñooñ tamit dañ leen di nuyu saa su ne ndax dañ ñuy suivre di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si sous-région bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue beeg fépp foo xam ne Jama TV yegg na fa di ñu ñuy seetaanee foofu rek ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare donc tey nag di lundi xaw nañu yéex a démarrer sax ñu ciy jégguluwaat bu baax ndax xam naa nit ñaa ngi toog di ñu xaar donc ñu indiwaat beneen thème bu bees ak yeneen invité yu bees ku nekk xam na ne tamit chaque lundi dañuy changer thème tey nag ñu am ci ay invité yu yaa ngi yoo xam ne bu ñu présenté woo rek ku ci nekk di ngeen xam moom mooy kan bi ci des it am na ñi nga xam ne jaar nañ fi à chaque fois dañuy jàpp ci invité bi dañuy jàpp ci émission bi tey ma ciy sant ku si mel ni madame Diarra ak itam ku ci mel ni tamit nuñ Maycun Diallo moom tamit wax dëgg yàlla day jàpp si émission bi bu baax a baax a baax a baax ak sama mag Maymuna Si moom tamit chaque fois mu ngi dugal loxoom ci émission bi mënuñu leen ñàkk nuyu gërëm leen aussi di nuyu Adja Salimata lay fi mu toog ñu ngi koy fekk di ko jox loxo di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan kon nag ñu bàyyi leen nag suñu invité yu ñaawul yi ñu présenté wu Mariama ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu donc ñu ngi nuyu waa Jama TV yëpp di leen jox seen yëguwaay ci kaw ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi nga xamante ne danañ ñu xàmmee à travers la télé Jama TV donc di jox ñëpp seen yëguwaay ci kaw di ñaanal sunu kàddu yàlla na fekk ñëpp ci jàmm. amiin yaa rabbi amin kon ñu jox Dieng mu nuyu ay mbokkam nuyoo. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum waa Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu émission bi bu baax a baax ak invité bi waa di nuyu madame Diarra mi nga xam ne moo tax tey ma teew fii nii ak sama andi jàmm yi nga xam ne yéen ak may seetaan maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ziar sama waajur bu góor Baye Doki Maar maa ngi lay nuyu bu baax di la wax ni yal na yàlla yokk taxawaay bi ci barke Seydina Muhammad amiin yaa rabbi amiin ñuy rafetlu bu baax wax dëgg yàlla présentation bi nuyoo bi yëpp ndax nit amul lu dul ay mbokkam ak ñi koy suivre donc kon nuyoo baa ngi noonu ñu jublu rek ci thème bi xam nga temps yëpp ñu ngi indi thème bu nekk jaar na fi mais bu ñu indi waxtaan ci sax du doy parce que mën nga ci wax ba ngoon te paquet boo dajji rek mën a dajji beneen tey nag ñu indi ñaaw njort ndax it ñaaw njort moom dañ naan am na fu mu baax la ñuy wax mais dañ naan baaxul tamit parce que des fois nga def ko nit fekk la ngay foog ci moom loolu amul te mën nga gàllankoor nit ki ci ay xalaat yu bon wala ay wax yu bon ba nga xam ne à travers loolu yow mën nga yàq image yu nit te doo rendre compte que ni ñaaw njort boobu ngay def ci moom mu ngi koy yàq donc tey nag ñu indi ko en tant que ay jigéen yu toog fii yaay ay sœur xam nga waxtaan ak suñu moroomu jigéen ñeek askan wi yëpp sax laay wax parce que à chaque fois ma ne ñun gënuñu xam kenn du am na kuy seetaan ëpp ñu xalaat ëpp ñu xam-xam dañuy soxla sax ñu mel noonu di dugg ci émission bi di joxe seen xalaat di participer donc ñun dañ fi toog rek comme koo xam ne ñun ñoo fi toog rek maanaam liggéey boole ñoog loolu mais du ëpp xam-xam kenn moo tax ñi ngi sàkku képp koo xam ne rek mën nga dugg donc participer ci émission bi donc boo bëggee mun nga xool numéro bi ci écritel bi di nga ko gis pour nga def mën a bokk ci direct bi donc ñu bàyyi la Adja Mariama nga wax ci nga xam ne mooy ñaaw njort ci jamono bi ñu toll nii. waaw jërëjëf Adja Ndioufa donc bu ñu ñëwee rek wax dëgg yàlla xam ne indi ngeen thème bu am solo te mu société la bu ñuy waxee dañ naan phénomène la ndaxte
ku wax ñaaw njort rek dendale ko ak doomu aadama xam ne doomu aadama dafa am noo xamante ne suñu borom dafa am nu mu ko moo ñaaleel maanaam ba mu koy teg daf ko boole mu ànd ak xel di xalaat jox ko xol muy yëg daanaka loolu yépp nag day refléter ci jëmm nit ki te lu ci nekk rek day fekk ji morom ki am lum ci joué dëgg la donc mu doon loo xamante ne lu doy waar la te bu ñuy wax ne am na fu mu baaxee mais fi mu bonee moo ëpp ndaxte li nga xamante ne mën na tàqali nit ak waajuram mën na tàqali nit ak dëkkandoom mën na tàqali nit parce que dañ lay dëkkal foo xam ne yow kenn xamul parce que ñàkk xam nit ki moo tax da ngay dégg olof des fois muy wax ne loo xamul baatinam mënoo caa wax ba sori dëgg la ndaxte lii tax loolu mooy damaa yaakaar damaa foog damaa njort xam nga yooyu yëpp ci xol ak xel moo koy conditionné te dara wóoru la si nga daal di ternir image yu nit dana dem ba am na si nit ñoo xam ne dañu fragile fragilité boobu nag bu malheureusement lu mel noonu dal si kaw bu fekkante ne ñaaw njort bu négativement la mën na ko gàllankoor ci lu bari dëgg la mën na ko da koy anéantir complètement bu dee ko fragile dëgg la de kon nag dañ ci war a bàyyi xel niñ ci war a bàyyi xel mooy nit ki li ñuy wax bala ngay solal mbubbu kenn solal ko sa bopp ba xam ba mu jot la su la jotee rek ala kulli al bu la neexee nga solal ko keneen waaye sang sa bopp suturaal sa bopp ba pare bëgg a jël nit xamoo ko aadama ak aw ngeen xamante nga bëgg a teg ci deram loo xam ne xamoo ko maîtriser woo ko ndax lépp ci ay calcul la lépp ci ñaaw njortu la doon na loo xamante ne daal jekkul jaaduwul te diine nangu ko waaw macha allah indi nga lu am solo parce que li nga wax fii tey boo xoolee dafa bëri gis nga nit des fois nga déplacé wu pour dem si nit bëgg lu ko neex mooy tax nga sosal ko wax fa loo xam ne amaana loolu du dëgg te mun na yàq image nit ki comme ni nga ko waxee te comme ni nga waxee am nañu fragile ba nga xam ne mën na nekk luy gàllankoor ci seen santé wala mu nekk loo xam ne da leen di topp à vie te yow doo rendre compte ni yaa ngi yàqal nit ki te man xawma exact lu mel noonu lan lañ ci jublu xawma ko franchement parce que tamit pour man nit war nga am beneen jot beneen temps budul te bu ñuy nettali nag danga naan dañ ko fekkee parce que bëri na yoo xam ne dañ koy teg sa der te yow du leen leer parce que bu ñu nee ñaaw njortu rek kii wax moom dafa njortu du lu ko wóor daal donc ñuy bàyyi jéemu indi si xalaatam soxna Ndiouf thème bi dinaa si sawar a wax parce que ñaaw njortu daal man li ma ci gis mooy day sonal doomu aadama parce que yow soo ñaawee njortu dangay sonal sa bopp sonal sax ñi nga dëkkal dëgg la parce que ku taxaw nga ni man lay waxal ku toog nga ni ci man la nekk di yëddu daal doo am jàmm man dama ne boo ñaawee njott doo am jàmm dangay sonn sonal sa bopp te mën na dem ba indil la sax ngay jàppanteex nit ñi di xuloo nit ñi te kenn defu la dara fekk yow yaa ko yóbbi sa bopp surtout les femmes nag jigéen ñi ñoo gën a ñaaw njott lu bari si ñoom lay jógee ñun jigéen ñi ñun ñoo gën a ñaaw njott waaw bu ñu mënoon di éviter loolu daal dina baax parce que yow soo ñaawee njott dangay sonal sa bopp dëgg la sonal ñi nga nekkal nag koo gis mu toog wala mu dugg si ndee nga ne si man la ñu ne koo gis ñaar ñoo gis ñu taxaw nga ne ah ñii si man la ñu nekk wala dégg naa wala dama foogoon ak foog naa dégg naa ah ku ko bàyyiwul de man de nee naa dangay sonn kon boobu jigéen ñi war nañ mën a éviter loolu bu baax waaw muy si suñu borom kër yi si suñu goro yi si suñu famille yëpp parce que àdduna boo si nekkee bul ne dégg naa ak gis naa da ngay fëlatal di moytu lu bari waaw émission bi daal yéeme na daal waaw macha allah dañ ci gën a xuusaat ma nekk macha allah parce que tamit comme niñ ko waxee rek xalaatal nit loo xam ne nekkul même bu fekkee da nga ko def pour am ci plaisir bilaay yaa ngi yàq lu bari si nit wax moo doon loo xamante ne dañ naan bal la suy génn
génn na mais bul xam yow nan lay demee si nit ki te ñi koy def ñu bari duñu rendre compte loolu dem na nag ba ci couple yi est-ce que xam nga ni des fois jëkkër sax ñaaw njort ci jabaram ñaaw njort ci njabootam ñaaw njort nekkul dañ ko tracé ci ay jigéen ak jigéen mais mu ngi ci këru famille yépp ci néegu sëy yi ci fépp man gis naa ci koo xamante ne marché sax bu tàggawee dem bu ñëwee jëkkër ji am xel ñaar ka ni yow da nga def ni wala da nga jàdd te araam ka ni waaw araam ka ni daf ci jooy bu bëgg a dee araam ka ni xalaatul sax lu mel noonu day dem fi mu war a dem ñëw mais tamit Adja Mariétou bu ñu demee ba couple ñi nga xam ne tey ñoo war a nekk ci jàmm ak salaam dem ba tey mayoo sa soxna jàmm ndax di ko njortal lu bon loolu tamit beneen gàllankoor la ci ñun waa Adja Ndioufa xam nga ginnaaw ba nga xamante ne yow mii ku góor dañ la teg sa loxo jigéen ka ñu teg sa loxo dañ la ne kii motut moo tax ñu muur ko mu ñëw kon yow dangaa war a am mat gu doy ni ak tolluwaay gu doy ni benn li la njëkk a yoon war a teg mooy danga am devoir protéger ko parce que protection boobu mi ngi njëkk a commencé ci confiance nit ki boo nekkeek moom ñu jox la ko yaa ko seet uti ko takk ko andi ko confiance a war a am boo ko jiitalee yow ci sa bopp mi ko indi nga njëkk a ñaaw njortu ci moom manque de confiance ci moom yaa ngi liñ bëtu téléphone am yaa ngi bu génnee ngay xalaat bu génnee nga naan est-ce que bu génnee nga naan lii donc bu boobaa yow sa diggante ka nga nekkal bu yàqoo bu ko jiiñ kenn sa loxo nga ca bu baax yaa ko jiite bu baax bu ko nit ñi xeebee ci biti bul ko jiiñ kenn ci yow la njëkke yaa leen may bunt dëgg la buñ ko waxee lu ñaaw bul sikkal kenn ca yow la commencé te nag comme que yow dañ laa jox ne la kii motul yaa ko war a mottali dafa am noo koy mottalee la nga koy njëkk a mottalee mooy sa jikko yow ci sa bopp yaa war a am jikko ju baax ndax ñaaw njort moo tax des fois dama naa nit ki war na jekk-jekk ne cas boppam dugal boppam ruq mën a kan ndax ku wéet àtte sa bopp dëgg la boo dugalee sa bopp ruq mën a kan nga xool la baaxul te yow nga jéem ci di tàggat ci sa bopp ba loo si mën rek nga koy éviter di ko gën a wàññi ndax àddina yàggul dund gi yàggul ñu war nag defaraat toogin yi bu baax a baax a baax ndax nag jigéen ñi wax dëgg yàlla sonn nañ su fekkee ci biir kër gi ñaaw njortang fa taxaw njëkk a commencé bu demee ci koñ bi ñaaw njortang fa boo génnee liggéey ñaaw njortang fa jigéen ñi genn wàll gi yëpp déprimé wu nañ ndax lan ay sos yoo xamee teguñu ko fenn te na la leer ne la nga waxal nit ka ba nit gëm ko ña ca des danañ ca am bàkkaar de waaye yow lu ci ëpp yaa koy gàtt gis nga boo demee psychiatrie fii da bari na fa ñu fa dem de ñoo xamante ne ay nit a leen fa yóbbu billaay dëgg la ndax sos billaay dëgg la ndax inventé loo xam ne nag man toujours dama naan base bi yëpp jalousie la dégg naa dëgg gis nga oto ba ñuy corné kane ca ginnaaw a koy corné kane ca kanam corné wu ko déedéet boo dëgërul nag parce que jigéen naturellement dafa fragile boo dëgërul yow boo moytul fa nga bugg a yegg doo fa yegg wala doo fa gaaw a yegg ndax lan les candidates dañuy wax sa ginnaaw ngay suur yooyu yëpp jar nañ ci bàyyi xel ndeete nga lu am solo waaw tata li nga wax rafet na ndeete na lu am solo ayca wajjee rafet na trop parce que danga dugg léegi si ne ñaaw njottu ak nga dugg ne dañuy gis nit ñu ànd duñ leen may jàmm ñu leen ni comment on dit sax di leen jaxase daal nga ñëw si nit wax ka lii dem si kële wax ka lii nag rek bëgg am si nit ki lu la neex tax nga dem fa yàq fa deram waaw yàq der bi ñuy yàq der nit ñi tax na léegi kër yi kenn amatu si jàmm ñaaw njott bi du si kër yi kase de même si biti si mbedd bi ma nga fa fépp la ñuy waxee fépp da ngay génn di doxi sa soxla xamuñu foo jëm xamuñu nag yow da ngay liggéey wala dara boo génnee wan leen ginnaaw rek ñu ngi sa ginnaaw ngay ànd ak say morom nekk ak ñoom si jàmm ak salaam jàmm ji la ñuy bañ foog ñu def la tout ba yàqal la say andi jàmm
ah man dama ne nit ñooñu daal xawma lan la leen yàlla bindee ba ñu mel noonu mais war nañ toogaat comme ni nga ko waxee rek toog ku ne war nga toog si ruxa xool sa bopp xam ni yow yaay kan waaw parce que adduna bi daal léegi réew mi doy na waar jigéen ñi tas nañ kër yi lu leen neex la ñuy def sans rien waaw ñu gën a delloo si waat xel yi bàyyi jaxase bi ak ñaaw njott bi xam nga ñaa ñu am jàmm buñ leen gisee ñu bàyyi leen ak seen jàmm ak salaam couple bu ànd ñu bàyyi leen ak seen jàmm ak salaam mais couple yi sax léegi nit ñi dañuy dox seen digg dañuy ñëw di dugg si biir couple yi waaw di jaxase couple tas say jàmbur lu ne ngi fi fii réew mi li fi nekk daal yal na si yàlla amin yaa rabbi amin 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 ñuy wax ne képp ku bëgg a participer si émission bi rek mun nga oote si 78 116 82 38 pour nga mën a dugg si émission bi participer si waxtaan bi comme ni mu ko waxee rek ci jamono bi ñu toll ni defe naa li nga wax rek moo si nekk te bëri na nag si sa duma ni mais si xale yu jigéen ñi aussi di génération bu ndaw bi bëri na si tamit comme ñu mag ñi rek te gis nga nag loo gis yar la rek ak ci nit ki la am na ñoo xam ne amuñu jotu ñaaw njortu ci kenn parce que boo amee jot nag ba mu ëpp da ngay tal Adja Mariétou mi romb la di dem ngay xool la mu sol ngay xool ndax fa mu ko jëlee fan la ngay lijjanti ay problème am mais su dee da ngay xëy gàddu sa saak bi yow taloo dara lu dul daw te boo ñëwee yaa ngi si coono war a lijjanti say doom ak sa kër pour man doo am jotu génn di ñaaw njort ci kenn parce que man dama ni comme ni nga ko waxee rek dama la koy nangul muy jalousie bi nga ci wax des fois nit am dara du ko yéene soit fii ku fi ëppaleer sax ñu ne la mooy loolu donc dañu war a xam ne yàlla moo bind te yemalewul te bu mu tax ngay jël lu bon di ko teg ci deru nit ndax tamit comme ni ñu ko waxee fii dañ fiy jaar rek waaye lépp loo fi defal nit wala nga waxal ko ci lu dul dëgg ëllëg si biir yàgg moom di nga ko layoo yàlla nañu yàlla musal ci xalaat yu bon yooyu parce que dañ naan am na fu mu baax mais na doon lu rafet quoi pour man fi muy baax mooy doon njort bu rafet ci nit te en général nag c'est malheureux que lu bon la ñu gën a mun a def moom lañ gën a mun a wax moom lañ gën a mën a xool ci nit ka waxal ko lu baax Adja Mariétou xam naa ni comme niñ ko waxee sànq rek nee nañ paquet par paquet lañ ko mun a dajje parce que bàyyiwuñu comme ci góor ñeek fépp foo xamante ne rek nit a nga fay dund am na lu muy dund ci lu mettee noonu ba tax na ñu war ci waxtaan ba nga xam ne nee naa à chaque fois bu mënul faj ñëpp tamit dina am ku koy déglu te xam ne lii sa jikko la di nga ci jariñu ndax li nga naan ku dugg sër xuma nakan boo toogee ne ñii de li ñu génnee si tem man mii chaque fois nit ku ne xam nga sa bopp di ku wet xam boppam donc kon am na loo xam ne war yaa ngi koy def mais yow yaa gën a xam ne baaxul yow nga yàq Adja Mariétou lan la lay indil nit ki fa yàlla di defaree nit doomu aadama fekkewu ko kon boo ko bëggee yàq da ngay sonn moo tax ñun dañu war a delloo si suñu xel te lu ci ëpp nag ci ñun jigéen ñi la neew ma amul ci góor ñi de parce que góor ñu am jot ñi ñoom mooy wat bang yi peut-être ñoom ñoo koy def mais à part loolu jigéen ñi ci la gën a ëppee ci la gën a bëree nit di nga foog wala nga njort loo xam ne sax leer na la ni wóor na la te doo ca wax waa Adja Ndioufa xam nga man dafa am benn phénomène bu xaw a doy waar bu may déranger léegi terme bu ñuy utiliser muy kaay ma kaala kaala kaañu kaa kaañu kaa ok ak topp kaa waaw topp kaa mooy kaa waaw kaay ma kaala mooy romb nga Ndioufa mu solu di dem xamoo fu mu jëm de xamoo lu muy doxe de déedéet dara leeru la ja nga ne est-ce que kii daal ragal naa ne njortu naa ne kii fee la jëm kaañu kaa ci tàmbalee kaa nag di ko te la ngay kaa dara wóoru la si dara wóoru la am départ ba mais am jot rek am jot la moo tax dañuy wax ne gis nga diggante ñetti enn yii ak a jara bàyyi xel maanaam juddu nga léegi ñu ne kii de nenne la bala ngaa gestu ñu ne kii de néew la
bala ngaa sore ñu ne kii de nëb na. subhanallah. waaw akay dëgg. ak jara bàyyi xel. nga góorgóorlu ci nag ba xam ne am na loo xamante ne compte xam nga doo jóg rek dem banque te defoo fa dara pour encaisse taxaw na yaa ngi def retrait bu boobaa du caissière ni caissier ni chef d'agence mooy wax ak yow. kooku vigile bàyyi ñëw wax ak yow. waaw muy dëgg. kon defoo ko fa te xam nañ ne yàgguñ fii dañoo jaar. nañuy rafetal nañuy rafetal loo buggul sa bopp bu ko teg nit. dëgg la. te comme yàggul te loo fi def dana la fa fekk allah kulli aal ndax boo xoolee at yi nga jot a juddu léegi nga calculer ko mi ngi mel ni démb nga judd boo ko doublé dootoo taal dara multiplier ko par 2 nga xool bu boobaa sous régime ngay nekk bu boobaa lu xew da ngay yóbbante su boobaa nga ne samay tànk daa diis kon nga xam ne durée boobu yàggul kon nga rafetal ci lu baree bari. mais est-ce que xam nga ñiy def loolu est-ce que ñoom dinañ xalaat bàyyi xel que ni loolu am na. waaw te moo ne chaque fois ñu tàgge leen. mais xam nga lu gën a tàgge bu doy waar. waaw mais xam nga lu gën a bon chaque fois dara bett leen. xam nga lu gën a bon. foye sa xel. parce que xam nga kiy ñaaw njort di la waxal xelam lay foye. parce que lam lay wax amul fitu janoog yow wax la ko. déedéet te nag far ndeysaan les données ont tellement changé ba nga xam ne. loo xëy wax nit. bala ngoon mu jot si. xam nga lu cay nekk. borom am mat. loolu de am na. mat gu day ni day mel ni yëgut. day mel ni tiinut. bañ a àkki ji du la lijjanti. moo tax nit ki fu mu mën di nekk rek surtout ñun jigéen nga xam ne dañu nekk yaay. nekk soxna nekk société ci boppam yoo dama naan jigéen mooy sookul mooy société. dañuy war a góorgóorlu tàggat suñu bopp ci lu bari fa ñu war a njëkk a tàggatee suñu bopp ñuy góorgóorlu jigéen dafa war a am nopp garmi di déglu lu baax di dégg lu baax di wax lu baax di fekke lu baax di amit bëtu garmi mooy loo gis danga cay rafet njort kooku boo demee diine bu mën di ne loolu la lay wax kon dañu war a xoolaat toogin yi te xam ne fii dafa éphémère yàggul nettali rek a fi ne démb la tey ak suba démb paase ni ñu ngi dund tey subaa ci des te xamuñu naka lay ñëwee xamuñ fu mu ñuy fekk kon nañu rafetal ndax gàcce gu bari xejul ci doomu aadama. gu gàtt moo gën gu gudd de. voilà comme ni nga ko waxee rek. gis nga ñi muy dal. du ñu bàyyi xel sax. ci tey temps bi ngay wax. àpp bi. nit dañuy ñëw tàgge la nit léegi. nga tiit. jooy jaaxle. ba nga ne tey commencé boo dul woon julli yaa ngay julli. boo dul woon jaamu yàlla wala yaa ngi koy commencé di def. mais gis nga nit ki li mu jikkoo. mu doon jikkoom. tey nga dindi ko ci moom day jafe. du yomb. am na ñi nga xam ne peut-être dal na leen te neexu leen xam nga lu tax. des fois nga wét jooy. kooku sax mën nañ comprendre que ni xëy na lu ko dal la te bu yàggee mën na bàyyi. mais am na ñoo xam dañ koy def pour yàq la amul benn regret bu ñuy def. au contraire satisfaction bu dañ ciy kontaan que ni yàq naa diw. te man dama xamul lu ko fi jar yàlla dafa bind ay doomu aadama te yemalewul. ñii mu may leen lu bari ñii tuuti. ñii dara. waaw mais boo nanguwul da ngay sonn comme ni nga ko waxee. nit nag da ngay nangu ndogalu yàlla. tey jii loo am. ma xam ne yàlla moo la ko jox. ma yéene la ko. donc boo ko doon def da ngay noppalu. mais fréquentation mbedd yi si jànq ju sa moroom yi. il faut que tamit nga waxtaanee koo xam ne comme daf fiy toog ak rek ay moroomu xale yu jigéenam. parce que tey xale bu jigéen mooy nekk mag. mooy nekk borom kër di. moom mooy uuf njaboot. te defe naa li nga loo doonul taalibe mënoo doon sëriñam. li nga jikkoo si sa xale.
jànqoo ko boo ko jeewoo boo ko màggataalee dañ naan loolu c'est normal. moo tax daal nit ku nekk war ngay comme ni mu koy waxee rek boo duggee sa ruq xool sa bopp. en général mbubu ba ngay sol nag. su doon loolu la ñuy solal suñuy nawle du jar ñuy def thème yi. du jar ñuy yeete. parce que kon day neex daal mais tey boo ñëwee sañse romb nii am na sa morom bu naar xaw ma fu mu jëm de ma nga gàddooti saag ba. ma ngay demati. leer na ma ni bu leen ne leer na ma ni rek te dara leeru ko. loo wax ak xale yu jigéen. waaw wax nañu fa xale yu jigéen ñi li ñu leen di xelal rek di leen wax ni ñaaw njottu moo sos man moom laa yemale. parce que da ngay gis nit kuy dem xamoo ci yow si lu mu nekk nga sosal ka waxal ko loo xam ne yow ku la fa fekk sax yow da ngay dëggal ni li ngay wax dëgg la te fekk amaana yow li ngay wax xamoo ci dara. mel ni ñoo ko fekkee. mel ni yaa ko fekkee nga gis nit bañ ka te yàlla rek tax te yàlla moo bind doomu aadama yi te yemlewul comme ni nga ko waxee léegi rek man am naa lii kii am na lële li kële am dama ko war a am force. léegi bu ma ko waree am nan laa koy amee. liggéey jiwoo pour am ka jéemoo jaamu yàlla pour am ka léegi danga naan sama nit ki naa ko sosal waxal ko loo xam ne dara amu ci pour moom mu mën a dellu ginnaaw daal fekk ne yow sa bopp ngay yàqal nag ki ngay sosal yàlla moo bind yàlla may na ka li mu koy may ba pare kenn mënu si dara kon sos bi ak yàq der bi dama ne man jaru ko nañu rafetal ñaan yàlla nit bu ko yàlla mayee dara ñaanal yàlla may la nga raw ka waaw wala nga mel ni moom mais nga ni kii am na lii rek xaama sosal ka xaama yàq deram pour mel ni moom te fekk ni yow ngay sa bopp ngay yàqal. yàqaloo ki ngay waxal sa bopp ngay yàqal. ñun man dama naan ñun dañuy sant yàlla bu baax a baax. waaw di profitoo nag di sant Diourine Arona Mbaye. waaw suñu Diourine boobu. maa ngi koy ziar bu wér a wér. borom baax la di ko sant parce que ñun moo ñu yar. daf ñu teel a tette ci yëfi maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw kon dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram parce que ñun ni ñu mel rek moom moo tax daf ñu teel a dugal ci bàmba ji ñun jot bi xale jigéen ñi am ñun amuñu ko ñun demuñu soirée demuñu matinée demuñu fenn dara ñoruñu lu dul Serigne Touba kon Diourine Arona Mbaye ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram yàlla bàyyi ka ak njabootam émission bi nag dinañ ci gën a xuus parce que am na solo lool am na solo macha allah moom nit ku baax la parce que des fois sax mu bala ngaa dem télé mu ne la boo demee defeel nii waxeel nii jox la ay conseils yoo xam ni tey boo ko appliqué jàmm rek nga si am loolu ku baax rek moo ko mun a def parce que wax dëgg yàlla émission buñ la wax rek nga jàppale nit ki des fois mu bind temam yónnee ma ne ma thème bi boo demee nga dugal ko. ku baax kooku man mënuma ko fay. ku baax donc mooy pareil que ñi nga xam ne rek ñoom ñooy jël ay invité seen nit yi bopp. boole la ak ñoom. pour ñu toog rek waxtaanee thème yi. donc de passage moom ñi ngi kontaan si moom bu baax. parce que macha allah nekkul ni bu toogul si plateau bi rek jàppul ci émission bi. donc am na ñi nekk ci ginnaaw ñi nga xam ne. dañ naan peccum liir bu neexee nday jaa jàpp si mbagg yi waaw donc kon tey ñu indeeti rek lu am solo ak li nga wax rek parce que tamit nee naa lu si bëri ñun jot moo ñu ko may rek nit bu amul jot du waxal kenn nit bu amul jot du waxal kenn te booy waxal nit aussi dee ko waxal li nga xamante ne amal looy wax am loo bàyyi te nga xalaat ne lii tey ëllëg si biir kii am na njaboot mun na ko topp ba ilaa yow mi diini du deñ si moom nga defee ne nag yow yaa ngi def sa wareef mais nit koy yàq day fekk yàlla suñu borom ànd ci yàq bi ndax mën ngaa jóg tey di yàq nit ki fekk yow yaay yàqu sax te doo ko xam tey xamaluma la dara ma jóg ne damay ñëw pour yàq la man maay yàqu sax ndax dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen baaxal ba pare defaral leen boppam ba pare mënoo waxal ñoom ci dara gis nañ fi gor yoo xam ne yàlla mayu leen doole mais ñu gore lañu taxul ñu jóg defi lu bon mais yow à chaque fois tu te dis que kii lan la yoree njabootam moom boroom këram génn na àdduna bàyyi ko fekk xale yi nii ak xale yi naa
image bu ne nga teg ko ci kooku te ki nga koy teg yow xamuloo tey naka lay dundee naka lay amee li muy am gis nga gor toog na ba guddi jot mu jël la mu am fekk nit jox ko lu mu dundee weer mbaa ñaari weer te kenn du ko xam soo gisul kooku romb la di liggéey te chaque fois muy dund chaque fois mu ngi solu bu boo génnee ànd ak yow mu génn mais lan ngay njëkk a wax kii de leer na ma ne am na góor bu muy fanaanol biir këram te araam ka ni li ngay wax wóoru la te ay njaboot la yore te dañuy génn bay dégg loolu te billaahi li ñuy wax nii dafa am te bëri na ñu muy yàq bëri na ñoo xamante ne comme li nga naan boo demee hôpital te bëri na fa ñoo xam ne parce que dafa am ay nit yoo xam ne am na genre yoo xam ne nag loolu faalewuñu ko du leen fréqué ñeente parce que boo leen waxalee te nekkul ci ñoom duñ la faale donc dañ lay bàyyi ak yàlla suñu borom mais am na ñi nga xam ne aussi mooy loolu comme li nga wax rek moo si nekk waaw Adja Ndiouf xam nga dafa am loo xamante ne man damay jàpp ne des fois sax nit ki day compliquer dundam ndax li tax mu koy compliquer suñ borom ni mu sàkkee njabootam doomu aadama yi sàkk leen ci coobareem sàkk leen ku ci nekk mu am lu mu def sa yow kon moom la soob mu def ko boo buggee nag ñëw bugg a jël palaasu yàlla ca moom dangay sonn ndax su fekkee moom ma la sàkk ko moom la soob mu jox ko walla moom la soob mu xañ ko moom la soob mu wér moom la soob mu wéradi nga bugg yow remplacer suñ borom ci côté boobu su fekkee wér na nga ne noonu kii moom waru fee wére parce que nag loolu laay indi nit ki parce que jigéen personne morale la danga yor sa njaboot même su fekk nga am yaay am nga papa am nga borom kër amoo ko am nga sa njaboot la personne morale nga kon booy wax ci kooku mën ngeen a bañ a bokk vision mën ngeen a bañ a bokk objectif mais rafetalal soo ko mënul baal borom damay am habitude di wax ne nit ki su xamee loo xamul mën loo mënul sañ loo sañul su la yàlla baaxee boo jullee sànni ko ñaan su la ko yàlla mayul xol boobu nga moytu borom sori ko ndaxte kat comme suñ borom dañu fee wàccee te àq sew lool bàkkaar sew donc diggante ñu nag suñ borom maîtriser wuñ ci lu bari lañ ko tooñ xamuñu ko lam ñu dencal xamuñu ko kon nag buñ ci créé leneen di ko ci dolli buñ ko def te 24 heures yi nekk ci journée bi gàtt na gàtt yoo xamante ne nga la waaye na ci nit ñi dawal loo xamee farata la te ba sunna bi bu may wax farata mooy lu rafet bu dee ca mbokk rafetalal bu dee ca dëkk rafetalal bu dee sa njaboot rafetalal bu dee ci biir kër gi rafetalal ndax bu dul loolu comme yow compte bale yow yaa nga cay def te xamoo te sut borom ne maa leen sàkk soo leen ma tooñee mën naa leen baal waaye seen diggante seen biir sama yoon nekku ci kon nag dañu war a bàyyi xel bu baax ci loolu ndaxte loolu aussi dana créer li ngay dégg ñuy wax naan soppe xawma noon bu saf soppe walla ñu ne la bëy bu sàngoo deru bukki xam nga yooyu am na fi dala ko jaral loolu temps la temps boobu nga dul maye temps boobu mais jaru ko uti jël laneen loo def ca temps boobu lu la jëriñ te xam ne lii dara du la si jëriñ dara loo cay añ kenn fayu la ca weer déedéet te di nga ci am ay bàkkaar danga ci ami bàkkaar jaru ko rafetal ko ah en tout cas gëm-gëm la de ndax tamit buñ ne bàkkaar mën nga tooñ suñu borom moom mu jéggal la waaw mais tey mun naa la sosal yow waaw tant que jéggaloo ma ko loolu du dañ ci sama yaram bàkkaar yooyu dafa may topp ba fa ma jëm mais loolu bu fekkee loo gëm la
mais nee naa la ñi nga xam ne dañoo jóg pour def lu bon gëmuñu ko sànq wax nga fi topp kaa mais pourtant léegi li ñu jël moo gën a bon topp kaa nekkatul loo xam ne tey man dama la xamal sax di ko wax kii ci réseaux sociaux lañ jëm waaw nga xam ne foofu àdduna yëpp ñi la xam ñi la xamul ñoom fa la ñuy dugal say wax te lañ fay dugal lu ci ëpp sos la temps yi gis nañ fi benn waykat boo xamante ne ku siiw waaw ndeysaan ma dégg muy kaas lu mel noonu muy Pendo gisee kenn yi waaw ndaw si dafa wàcc si aéroport bi mu topp ko rek di ko photo di ko vidéo te moom xamu ko te boobu nee na mu ngi ànd ak jëkkëram jóge Italie war a ñëw ñibbi si Sénégal donc moom man koo xam ne jëkkër la yore mu ne man yoruma far mu di ma photo di ma vidéo pour dugal ko si topp kaa mu ne lan la ma dugalee foofu parce que man njaaloo jiw ma woon mais pour te dire loolu am jot la aussi am jot la ba mu ëpp parce que tamit nit ki nga xam ne yow yaa ngi koy topp xalaat ne même bu dee faram la lu ci sa yoon te ñi lay toppal kaa nag ñoo la ëpp kaa ñii topp say kaa soo doon lijjanti tey seeni waxuma la livre waaye di nga ci am dictionnaire mu ngi noonu yaa ko wax ma ne ko di nga ci am dictionnaire mu ngi noonu daal en tout cas daal ni ñu koy waxee à chaque fois rek suñu moroomu jigéen ñi que ni sutura defoon nañ fi temu sutura te boo xoolee sutura dafa duggante ak topp kaa dafa duggante ak ñaaw njort bi ndax bu fekkente ne yow amoo sutura rek da ngay ñaaw njort nit ku am sutura du def yenn yi nit kuy xalaat di jël boppam comme ni nga ko waxee sang sa bopp ba mu set di tilimal doomu aadama loolu rafetul jee ñëwal si kii danga ko soxna Njuuf fa léegi jigéen ñi ñoo amatul sutura léegi sutura jigéen ñi amatuñ ko dangay ànd nit wóolu ko sax loo xam wax ka loo am defal ka nekkax moom yow bëggoo kenn ku ko wax dara bëggoo ko tilimal deram ndaxate moom mu ngi toog fële di la yàq loolu ngeen di jàppee xarit te xarit man léegi waaw te boo toogee naan sama doomi nday waaw léegi waxatuñu sax xarit dañ naan doomi nday ndaxate doomu nday boobu ma ngi lay rendi fee léegi sax boo xoolee li lay yàq sorewu la merci sorewu la fekk moom mu ngi toog fële di la rendi bëggul nga am jàmm bëggul nga yor lu baax bëggul sax nga xaritoo ku baax moom mu ngi toog di la yàq te yow foo toog yaa ngi naan sama doomi nday te loo xam wax ka te loo xam wax ka te loo ko wax mu waxewaat ka ñun jigéen ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax c'est que yooyu yëpp bëgg ay àndandoo te nit da nga war a segg aussi ñi ngay àndal merci soit nga xam ne dafa am loo xam ne da nga ciy teg sa tànk mais nit mënul ànd ak nit ren ba dëwan te amoo dara looy sentir si moom wala looy xam si jikkoom est-ce que loolu mun na nekk déedéet soxna Njuuf bu ma sutee ci foofu nga waxee xam nga dangay dégg ñu ne l'ami de tout le monde c'est l'ami de personne dégg nga ma de bu baax li tax ñu ne l'ami de tout le monde c'est l'ami de personne ñun dañ ñoo mooñaalee boo gisee nit ki tey rek na sama xarit la sama doomu ndey la léegi ñu teg ci col crise na waaw dëgg la de waaye est-ce que aussi gis nañ ne benn phénomène li lay métti toujours comme ni nga ko waxee léegi ku la jege lay nekk soit moo njortu dara ci yow wax ko mu génn te dara leeru ko ca soit nag mun na doon sax nag bañ a doon xarit mu doon mbokk su ma nee mbokk geñoo nga ca mbokk meena nga ca dëkkandoo bu yàgg sax dëkkandoo bu yàgg mbokk la ndaxte ñooña buñ la yàqoo nga yàqu buñ la yàqee rek nga yàqu parce que nee naa la depuis début bi nit ki xel la yor ak xol buñ la waxalee lu ñaaw allah kulli aal foog dut am dëgg la gisoo ci réseaux sociaux yi bu ñu waxalee nit lu ñaaw pourtant des fois sa xel bi mooy bañ ne non non lii amul lii lu ñu inventé yàq dar la mais beneen xel da ngay dégg mu ne ah non nit ku ñuul Sénégalais lu mu wax rek am na luy dëgg yokku la am na lu ca nekk dëgg te pourtant des fois dara du ca dëgg dara seen Sénégalais duñu fen duñu sos dañuy yokk duñu sos dañuy yokk
mais attends kon léegi fan lañ jëm. dañuy dëggal benn parti bi si des ñu bañ de. ni ko doy na waar. doy na waar wax dëgg yàlla war nañu xoolaat bu baax. defaraat toogaay yi defaraat toogaay. parce que xam nga nit ki mën ngeen a bañ a mën ngeen a wutee gis-gis mais du sa noonu bu ko def noonu parce que bokku leen gis-gis mais cela ne veut pas dire que ne sa noonu la. ba nga war a mën a toog yàq daram wala dara ñu ne la bari na kat nit ki ka ngay dimbale bu sañoon doo am ba nga dimbale ko mais musiba am na. dégg naa dëgg. te aussi gis nga nit am na fulla goo xamante ne gis nga koo waxal mu génne sa wax benn lam ci loxo du yëngu. dalaa gën a gore denc la nga wax. denc am na loo ko mën a waxal. ndax ba ngeen di wax moom ba ngeen di wax noppiwul woon. ba ngeen di wax pe loolu la di. moom noppiwul. kon da nga kaa gën a gore. nga téye moom la nga wax la mu wax. moom mu génnee say wax dañ xoolaat parce que àddina bi yàggul. dafa jeex ba pare. dafa jeex ba pare de. am na ñu mel noonu de. da ngay toog mooy li ma la waxanteeg wax ñoom ba àggal. waaw ñu ñëw nettal waaye boo dee nit comme ni nga ko waxee. war nga xam ne comme bi muy wax waxul ci air bi. am na ko yow boo waxee ba pare mën na la yow ba mu waxee loo ca tontu. waaw doo wax li nga wax. soit dina am li nga xam ne moom ngay wax am ca loo xam ne yow da nga koy tëb. te loolu yëpp xaw ma nu ma koy waxee ñàkk sutura def cee dugg. xam nga nit day téye ay waxi nit. ñu fa gis nga. man dama ne ñetti yar dafa am ñetti yar. da ngay judd fa nga war a juddoo. say waajur yar la. nga màgg yar sa bopp. bu la say waajur yaree nga yar sa bopp parce que màgg nga. waaye buñ la yarul walla ñu yar la nga màgg yaroo sa bopp. société dana la yar. dëgg la. te comme diggante dund ak dee yàggul. kon nag def ci lu baax wax ci lu baax dafay am solo ngir ëllëg moo tax. xam nga bu njëkk ngay dégg sax bu nit génnee àdduna ñuy rafetal. mais léegi ci biir dëje la ñuy commencé di wax. toog di wax li ñuy wax. surtout ñu jigéen léegi dañoo moo tax nga dégg ñuy wax ne. dëj léegi li tax mu métti dañ ko ormal. gisoo léegi dëj ni méttee dañ ko ormal dee jox ko cër moo tax dëj yi métti torop. dañ jox dee cër. demal ci dëjee xool cub ba fa mu riche la ñuy génn te ñun jigéen ñi la. bu njëkk ñu ne la fu nit wàññeekoo buñ fay def buñ fa sax togg na dëkkandoo yu ñëw léegi ay plat la ñuy def teg au traiteur. maquillage teg ca. daal def niroole. day toog takk ay verre day am verre yoo xam ne spécialement pour dem dëj la. waaw. ca yàlla. kon kay dañ ko ormal. te gëmoo ni. ki dem tey yow mën nañ. waaw ëllëg yaa ngi xalaat parce ndax. que pour moom. kay lii. mooy kooku xalaatul dee dafa am borom. moom bosam ñëwagul te yow xamoo. nga xam ne ba nga yeewoo léegi ñu naan dee leen fiddaa au seen bopp. waaw boo ko parce deful que nit ña xamuñ ko ku dee yow yaay perte. yaay perte. fa la ñuy toog waxtaan bi. jooy la daal defe naa mais jooy sax benn amatul. jour. gis nga ko bu njëkk nga daan ñëw fekk kii nit ña jooy bay bërëgu da nga ko gisati léegi kenn jooyul kenn. dañu mis dee la xalaat parce que dañ ko ormal. may ko ku nekk sa bopp yu métti rek a fi am léegi. yal nañ ci yàlla musal. yal nañu yàlla di niital daal. billaahi. parce que aussi nit ki mën ngeen a bañ a bokk vision xëj na daf la xamul man bañuma bokkuñu xalaat bokkuñu vision bokkuñu objectif xëj na buggoo ma ndax mbiru xol la mais xëj na incompréhension moo tax ba tey duma la ko jàppee mais l'essentiel bul ma def rek comme naka noonu bu topp xarit nekk xarit genre yooyu bugguma façon boobu neexuma la liyoo ma wan ma ko mu jeex déedéet bu la ko wanee ok moo tane du la ko wan parce que bu la ko wanee lim la bëgg a def du la ko def du ko réussir waaw mais moo tane c'est plus moo gën a juste daal du la ko wan du la ko wan sa xarit parce que koo xam ne daf la yéene lu bon à chaque fois muy ñëw di creuser ci yow pour am lu mu yóbbu mais su la ko wanee day am nooy comporté wu ak moom parce que déjà dootoo am confiance ci moom di nga xam yow li ngay wax bu toogee di nga defaraat sa toogaay kooku
munul du def li nga bëgg moom toujours day bëgg su la jegewee di gën a xam sa biir di am lu muy ut di am lu muy seet su amul nag seet na gisul creuser na gisul mu sos kon daal yal nañu yàlla di niital daal duñ na nag ànd amul am na ñu baax ñoo xam ne wax dëgg yàlla fu ñu fekkee ñu lay yàq sax ñuy jël xeex ma am na ñoo xam ne bu boftu bi di wal dañuy doon ciment duñu ko yore jikkoy ciment tooy benn yoon même bu ñu demee ba xëj na dañoo juumoon yow ci sa personne lañu foogoon xëj na nekkul mais xas nañ wane na sa nit lañ buñ leen di rey dañuy des sa nit dëgg la mais jamono bi gis nga fii jamono bi toll soo xoolee ngay seetaan série yi léegi danga naan est-ce que xarit amati na est-ce que am na parce que man yi may gis yëpp même scénario la ñuy jouer sa xarit laa dama lay fréquenter dangay ñëw di ma wax sa biir ak sa bitti maa ngi ut sa jëkkër dinaa fexe yow ba nga jóge fa ma ñëw jël sa place ku si mel ni sama wujju sama xarit ku koy suivre waaw yeneen ak yeneen yoo xamante ne booy seetaan à chaque fois même kii bi rek la ñuy jàngal nit ñi kon ñoom dem nañ ba nga xam ne li tax ñuy wane loolu en tant que kuy jàngalekat danga jàpp ni xarit amul pourtant nag am na ñu gore ba léegi am na ñoo xam ne mais xëy na bariwul mais am na ndax dañuy wax ne bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër donc am na ay exception certes dafa raar de man moo tax bu ñu waxee dama naan leen sama xarit intime sama yaay la mooy première bi de te à haute voix laa koy wax mooy première bi sama yeneen xarit yu ci topp samay njaboot lañ ba pare parce que sa yaay am na nag ñeneen waaye ñooñu daal ñoo jiitu moom sa yaay du la ñooy nekk tête de liste ba man dama naan njuufa xarit am na benn côté bi xarit am na àndandoo am na parfois di nga am koo xam ne yow day nekk sa xarit moom it mu dëggal boppam ni kii sama xarit la doo leen wax dara mu senn doo leen wax dara mu génn kon man dinaa ne xarit am na ci côté boobu mais am na tamit ñoo xam ne say àndandoo la ñuy doon nit dina ñëw xaritoo yow fekk du sa xarit sa àndandoo la day ñëw ut si loo xam ne lu mu xam rek pour génn si mbedd bi tooge la wala keneen koo xamanteel mu dem war a mën a yàq sa der foofu mais xarit benn côté bi xarit am na mais est-ce que nit ñi ràññee nañ léegi xarit ak àndandoo foofu la problème bi nekk waa xam nga nit ñi léegi dafatuñu gis nga nit ñi léegi dafatuñu xam nañ bu baax kuy seeni xarit xam nañ bu baax ñan ñooy seeni àndandoo waaw nangu nga loolu non xam nga lu tax gis nga deewal ma dee xarit la dégg nga wax ji foo dee ma dee fa te muy lu dëggu kooku xarit la xarit bu wóor a ngoog waaye su fekkente ne lu lay métti intermédiaire sa xarit la soi-disant sa xarit parce que ca moom la borom di jaar kooku xarit nekkatul foofu tant que nit ñi mënuñoo genn wàll ga maa ngi koy njëkk a commencé ci sama bopp mën a ràññee def la part des choses ñun xam nga par déformation comme ñun ay transformatrice lañ defe naa tame yeeg lekkat yi moo ñu déformé moo tax ni ñuy seggee di layee noonu la ñuy layee lépp xam nga da ngay gis ñu ne tame sunguf tame sànqal tame yuret tame cere yuret de baax noonu ngay mën a xàmmee nag ma ne ko yuret de baax waaw noonu ngay xàmmee parce que ku ci ne ak la ngay wax ak moom ak la ngay seq ak moom tant que mënoo xàmmee loolu doo xam kan mooy doo ko xam am na ñoo xam ne waxu liggéey ngay mën a wax ak ñoom bu la neexee nga ne sa xay bu la neexee nga ne sa yaa xam noonu leen mën a tuddee mais cadre liggéey ngeen di seq di ci wax lu ne mais am na ñoo xam ne biir néeg parce que laissez-moi seul tubaab rek a ko moom sa vie privée quoi. sa vie privée parce que laissez-moi seul tubaab moo ko moom bu jaaxlee xaru
te ñun ay jullit lañ moo tax faaw ngay am koo xam ne pour bañ a déprimer wu walla dara koo xam ne moom ngay confier moom ngay sa bopp. confier yaa na yàlla na la yàlla di niital ka ngay confier ba mu mën laa dencal ci kaw loolu keer liggéey la kee ka ngay dénk sa sutura la kee ka ngay dénk sa sutura moom ngay waxal la la metti ca sa njaboot xam nga léeg-léeg nga gis dara metti la kooka ngay oo taaj ko mu wax ak ñoom walla mu ne la yii xaaral kii man maay waxe jeex xale yi xam nga loolu toujours dañ koy gis bu ñu waxee rek la la metti day faju am na catégorie boo xam ne nag mbiru àddina rek ngay wax ak ñoom la neen ay mbiru sañse ay mbiru togg ay mbiru xewaare ay mbiru mbaxal ay mbiru làng mais tant que mënu ràññee ñooñu boole ñépp ci même pañe bi di nga ci jaxase da nga ciy jaxasoo ba pare góor-góorlu ba am waxukaay nit day am waxukaay am fu mu yem. ba nga xam ne ëllëg sa wax bu génnee nga xam ki ko génnee kan la waaye tant que amoo sa waxukaay bu sa wax génnee mënoo xam kan moo ko génnee donc loolu mooy li si nekk li nga si wax moo si nekk parce que ni nga ko limee tant que nit ràññeewul yooyu façon te jamono bi xale yi talatuñu ràññee yow dee leen approché rek yàlla booy jël teraanga di leen jox di leen jox li ñu gën a mën a apprécier mooy teraanga tey bu ma lay may à chaque fois du ma gisati yow sa défaut ci biir ni nga mel te dafa am façon nit boo xam ne dalay xam ba pare door a ñëw ci yow su xamee ne yow li ngay ut mooy intérêt bi mu lay jox mbubu bu rafet bi mu lay may nga sol ko greffage bi mu lay jox nga teg ko wala dàll yi moo xam lu mu lay indil yow yaa ngi gis baaxam ay diw ni mu baaxee kooku de bëggul ma def nii kooku fekk ci biir lim lay jox moom ci lay amee information yi muy am ci yow xam nga am na genre nit yu mel noonu te yow doo xam ndax kii da la bëgg de nature doo ko xam tey danga naan ak a gën ci man bëggul ma tumranke bëggul ma ñàkk lu mu am mu may ma ko te fekk lim la waroon a dencal moo waroon a gën a am valeur que lim lay jox ngay sol parce que dafa am loo xamante ne buñ ko génnee ci yow rek génne nañ sa dignité génne nañ loo xam ne sa biir la te nit ku nekk kuy dem ku ne am nga biir moo tax ñu ne booy wax del am loo bàyyi waaw danga lim fii ay tame nga ne tame ba yegg si yuréet ma ne la yuréet de baaxul parce que am na ñu mënul am retenu tey bu ma ñëwee di wax si yow damay wax rek sama jëkkër nii sama jëkkër lii la may jox sama nii sama ki xam au fond sa biir yàpp na la ci suuf te xamoo ko te tamit xam na bu baax moom fan lay jaar si yow pour am accès ci sosal la waaw moo tax nit dafa war a am retenu su ma waxee tuuti ma am lu ma bàyyi moomal ko sama bopp mais ku amul rideau booy wàccee à chaque fois dangay am ay lu la metti te fekk nga ne yow yaa ma ko teg mais lu ci ëpp man maa la informé sama bopp nangu nga li ma wax en tout cas loolu dafa bëri te bu fekkonte ne tey mënoo segg mais jéema la am daal retenu di nga wax ak moom mais dina am looy téye même lu mu la may lu mu la jox xool xam ne mënul franchir loolu dangay xëy maye baag joxe ba day dakk parce que day xam ne li mu ut si woon ci yow amu ko mu fëggi feneen porte nit ñee bari te wute te ñin mënuñu leen a ràññee parce que des fois pour ñu dugg la dañuy baax ba mu ëpp te baax gi weesuwul joxe la ñuy apprécier ku baax mais dafa am joxe ak jikko waaw joxe ak jëf joo xam ne luy des sa diggante ak nit ki la du la yàq ki boole di la jox di la conseiller di la xelal du la yàq kooku mën nga jàpp ni ku baax la te bëgg na la mais ki nga xam ne dalay jox pour xam ci yow dara
soo amul xel rek aka maa bëgg fu ma fekk teral ma te teral googu ci biir wut nit ki la donc moo tax ñun fokk ñuy mën a ràññee te loolu moo jafe ci àdduna bi comme li nga wax rek nit dafa gaaw a wax ni diw sama xarit la te xarit pour man am na fu ngeen di jaar ba tax nga mën a taxaw ni diw sama xarit la pour man àndandoo daal moo gën a bari xarit moo fi ëpp en tout cas daal mu ngi noonu bu ngeen nangoo ni comme li ma wax nii loolu moo nekk ci dëkk bi ba foog nga mën a ràññee xarit mën a ràññee àndandoo mën a ràññee kii sos nag waaw mais tamit yow soo amul bàmmeelu biir yow sa bopp boo amul bàmmeelu biir ànd ak say xarit wala say àndandoo tey boo waxee kii lii suba nga wax kii lii suba nga wax kële la le bu yàggee yow yaay weer sa bopp parce que yow amoo bàmmeelu biir jigéen day am bàmmeelu biir du lépp ngay génn di ko wax say àndandoo wala say xarit mooy li ñu lay wax day am looy wax day am looy wax ak looy bàyyi mais léegi loolu amatu da ngay gis nit day ñëw toog sama borom kër lii sama waa kër lii sama famille lii ak lii fekk yow ñi ngay waxal sax bu yàggee dañ naan yow est-ce que yow ça va parce que chaque jour même chose soo ñëwee chaque jour même chose nga leen répété waat te ñoom am nañ lu ñu war a wax seen livre wala seen journal teg ni la te waxuñu ko mais yow chaque jour rek yow yaay indi sa bas. après ñu jël sa carte saara. merci daal di la tas nag ñu naan comme di ko sama tata bi waxee rek kaañu kaa. chaque jour ak kaa bi bés bu ñu war a génnee. bañ nañ ko ba jour ay daje la ñu am sax. ku nekk day jëlee fee kii indi kii indi. parce que rus ngaa ñëw tey ñu toogandoo nii yow nga wax ba pare kii nettali man aw ma lu ma wax. merci man foog ma créer. waaw foog ma créer. foog ma créer. il faut ñu defaraat jikko yi kenn sonnatul seen WhatsApp lañ yor ak seen portable. booboo gën a bon sax nag groupe yi lay ñëw tase fii. kaañu kaa am na lu xew. kaa bi la ñu war a bàyyi te wàññi ka. ku ne am na lu la doy. si biir kër ku ne am na lu la doy si sa njaboot. yàlla ji léegi. nekk lu fi kenn ñëpp la fi nekk. da ngay def lu baax mu fay la lu baax. nga def lu bon mu fay la lu bon yàlla léegi xaaratul ba la 5. loolu la ñu wax le premier pile mu fay la ba wis la. waaw lu bari fii nga koy gisee dañ siy bàyyi xel bu baax a baax. dañ siy bàyyi xel lu baax nit a ngi def dara naan nit laa koy def fekk boppam la koy def. def ko kenn lu waay def boppam. fii lu waay def boppam. yàlla ji léegi le premier mu wan la ka. waaw kon dañu def. am na ñoo xam ne kenn du leen laal. merci kenn du leen yàq. waaw à chaque fois nee naa saa boo jubloo si ñoom yaakaar ne dafa dangay am ndam. doo am ndam. dangay daanu yow yaay ëlbatiku sax wéet fenn ne mais pourquoi man kii. saa bu ma créé rek du dem. waaw mais xam nga loolu toujours da nga koy dégg léeg-léeg da ngay gis ñuy def nit ba yàgg duñ toog di poser question est-ce que kii réellement nit la. kay nit la. moo tax ànd ak yàlla daa wóor te noppalu. bàyyi sa bopp ak yàlla. billaay dafa wóor te noppale. da ngay bàyyee sa bopp yàlla te gëm ko nag di ko doxee di ko waxee. comme ni ma wax rek. am nopp garmi am bëtu garmi. bàyyi sa bopp lépp yàlla. àddina yàggul. ñetti fan la tey la démb ak suba. en tout cas te la ngay épargner comme la jiitu ca compte ba xamoo ko maîtriser woo ko. kon la ngal la neen la nga cay dolliwaat di ko épargner bàyyi ci xel. ndax wóorut. wóorut de. dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. dem na ba si ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir néegu sëy di wujje. waaw fa la gën a bëree. waaw ci wujju. parce que xam nga lu tax côté boobu xaw a doy waar. su fekkonte ne muy ñaar wala muy ñett wala muy ñeent jigéen ñi nga xam ne ñoom la yàlla boole kenn ki. parce que suñ borom la soob. nit am na lu dul jeex. bugg benn sax amu ko yàlla la soob. dëgg la nit bañ na yor ñaari weccet am ñeent yàlla la soob. mais problème bi mooy dootul nekkati yéen intéressé yi mais ku ci nekk ak groupe am wujjee gi foofu ku ci nekk ak groupe am ay élément am lay du am nekkatul yow ak moom de. déedéet seen staff la. aaw beeg groupe am. groupe am ñaareel beeg groupe am. njëkk yeeg seen groupe. waaw ñuy def seen kalan. ay kalan kaa ñu defante
bu xew amee ñu ne ñu defante. non te yow sax borom jógee màkk ñu ne ñu defante. xarit yee ñëw borom wàcc liggéey ñu ne ñu defante. ngay ngénte ñu ne ñu defante. mais nag. te lépp nag ñun jigéen la rek. mais nag attention bu boobaa yow da nga góorgóorlu ba bul fexe ba boo rabaisser sa bopp ba bokk ca loo boobu. ah mais boo amee sa loo di nga ci bokk. gis nga non yaa dul créer loo. xam nga lu tax. ku xamul sa njëg da ngay xam yow looy jaay sa bopp ñaata la. boo ko defee da ngay noppalu. waaye boo ci bokkul ñu ne yow yaay ku bon ki bu yeboo. xam nga lu tax def. xam nga lu tax. gis nga baax ak bon dañu bokk xëy. bokkuñu salaire bokkuñu heure wàcc. dégg naa dëgg. bokkuñu salaire bokkuñu heure xëy seen horaire bokkut. est-ce que dégg nga wax. bu baax. mi ngi mel ni rek ñu ne la xiin kii de xiinu wax set la ñun saalum ñu xam nañ loolu. xiin taw xiinul taw. ñun béykat yi xam nañ loolu. xiinu wax set xiin taw xiinul taw mooy wax set daal. waaw mooy wax set waaw. xiin taw xiinul taw. mais est-ce que tax na mu meññal gàncax. déedéet. booba gàncax taxu ko jóg. déedéet. booba fekk na nawet ba dem na bu yàgg. waaye bu góob jotee nga xam ndax yow ka toogoon xaar ba xiin taw mu ji. ndax bokk ngeen récolte yàlla dafa juste. dëgg la. yàlla juste ci boppam. loolu la. léegi jee looy indi si loolu. ma ni comme sànq fi mu waxee nii rek ne. wujj yi di defante ñu lay defante léegi ñoom bu ñu defantewul sax seen àndandoo yi wala seen xarit yi. ñoo leen di defanteloo ne la ah da nga war a defar. diw def na lii da nga war a def lii. xam nga gën a yokku kaa bi. te yow ki ngay defanteloo. amaana xam naa ni manu ko sax. mais yeneen ko naan kaa ñu dem ñu ñooy defante. di la gën a yokku fit. fitnal sa bopp parce que da ngay après yow dañ lay sonal ñoom dañ lay sonal fekk ni da nga defee ne dañ lay jàppale fekk ni ñoom dañ lay sonal. waaye gis nga am na benn lii boo xam ne nit ñi dañ koy wax. ñu bari waaye man dama ko apprécier de. des fois. dafa la noppal. ñu ki dafa texet. waaw daa texet. terme texet. defal lii nag yow da nga texet. da nga texet. xam nga ko texet. kooku jéemu la lijjanti dara. wala ñu naan dof la. dof la kooku lijjantiwul dara. jéemu la analyser sax kaanum mel xam kooku daa noppale. moom la ñuy jàppee dof bi daal. waaw ki taxit waaw parce que dañ naan ki dafa texet. daka noppal. option la. ñu kii xamul lu xew. option la. da ngay noppalu di. ma nga noonu rek lu la neex lii. en tout cas comme ni ñu ko waxee rek macha allah ndax saa bu ñu defee thème. il faut nga am lu bëri looy jàng te jël naa lu bëri. si li nga naan gone ak Bawol laa xaw ma baykat laa. Saalum laa lu xam ne macha allah parce que wax dëgg yàlla yow mi di def thème sax da nga siy jëlewaale njëriñ boo xam ne ëllëg ci beneen waxtaan sax. da ngay xam ni ngay duggee. donc macha allah kontaan nañ ñu ngi ñuy signaler que ni waxtu wi daf ñoo dab. parce que buñ nee 1 heure la ñu war a pare. moom moo yeex a tàmbali ma nit ma lekk samay minute rek. donc ñuy kontaan bu baax rek. doyaluñu. parce que comme ni ñu koy waxee dañuy ñëw rek yeete. waxtaan lii la rek mooy émission bi nous dans nous la tudd. kon wane na ko daal. ñëpp ci biir. képp ku am xalaat bu rafet rek xam-xam bu rafet boo xam ne invité nañ la fi. nga mën a ñëw participer bokk ci waxtaan bi pour ñu xelal joxe suñuy xalaat. duñu xelal sax ndax ëpp ñu kenn xam-xam. mais joxe suñuy xalaat rek. donc heure bi moo ñu dab. ñu bàyyi nga tàggatoo. donc ñu joxewaat dig daje àjjuma. dañuy àggale deuxième thème bi. incha allah waa kenn jërëjëf Adja Ndioufa dañuy wax tàggatoo bu nekkul tàggatoo. di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax rek nekkul na dañu gën a xamuñu ay doomu aadama kese lañ. donc bu dee ne njuumte la wala dara ñu ngi ciy jéggalu ndaxte doomu aadama lañ. bu dee ne am na lu si nekk njëriñ it duñ ko damoo coobare suñ borom la ci ndimbalam ak mbaaxam. kon nag ñu nuyu ñëpp di ziar ñëpp di delloowaat
ñëpp jigéen surtout les femmes actrices de développement yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Ouakam jiitalee ko ci sun présidente d'honneur muy Adja Maytune Diallo maa ngi koy nuyu ak staff bi nga xamante ne ñoo nekk foofu muy trésorière bi Adja Maymouna Sy di sama rakk bopp ak ñëpp ñi nekk ci plateforme beeg transformatrice yeeg maillon yi ci nekk yëpp plateforme bi am nañu fi jaar voilà di nuyu aussi de passage ki nga xamante ne wax dëgg yàlla moom it mu nekk madame le ministre Anta Sarr donc maa ngi koy nuyu di koy ziar moom itamit Anta Sarr Diacko voilà ak sama rakk Kolle Jara mi nga xam ne moo leen fi yebal non bëggoon na dugg mu ngi may signaler que ni voilà jéem na dugg ba sonn mu ngi noonu muy sama rakk bopp moom itamit ak ñëpp daal waa Ouakam yëpp jigéenu Ouakam amuñ seen fay ñëw leen di nuyu di leen ziar di nuyu sama njaboot yëpp yi ma bàyyi ci kër ga Mamel ak waa Mamel yëpp ak sama doom ji ma jàkkaarloo nuyu naa leen waaw ñi ngi kontaan bu baax ci sa teewaay ndax oote ñu uy si la rek dafa neex te macha allah temps bi nga fi def amoon na itte yoo war a dox te danga ko bàyyi donc loolu amuñu payam ñi ngi lay remercier bu baax ci déplacement bi ak ñëw beeg participation bi nga fi def yàlla bu mu doon sa mujjantalu ñëw donc macha allah daal jàppal ni yaa ngi Jama TV te bokk nga fi jee looy tàggatoo waaw dañuy tàggatoo rek di ñaan yàlla bu mu doon si ñëw mu jël si amiin tàggatoo waaw damay remercier nag sama borom kër waaw Talla Gueye maa ngi koy remercier bu baax nag lii lépp moom la dëgg la waaw di remercier Kolle Jara madame Jara di ko gërëm di ko sant nag tey bu ma toogee fii yàlla moom moo tax waaw ñu ngi koy gërëm bu baax gis nañ ni mu ñu jàppalee suñu calebasse financement yi lépp madame Jara moo tax macha allah waaw kon ñu ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla li mu bëgg moo ko xam yàlla nag ko suñu borom defal waaw di wax nag di nuyu sama leader Victor Sadio Diouf ñu ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax di ko ñaanal yàlla li mu bëgg ci politique bi moo ko xam yàlla na ko yàlla def amiin yaa nag rabbi Victor mu ngi ci financement yi Victor mu ngi ci bourse yi mooy dimbale jigéen ñi Victor mu ngi ci xëyu ndaw yi Victor mu ngi jàppale jigéen ñi ñun waa Cité Avion de jooyatuñu dara nag Victor Sadio Diouf waaw dañ koy ñaanal yàlla Macky Sall gën ko gëstu te xam ne moom ndaw yi moo ko fi tax a toog dëgg la waaw lekkul dara bàyyi jeunes yi lu mu uti ji ci Macky mu ngi ñëw pour séddale ko jeunesse Cité Avion bi dëgg la kon kooku jar na jàppale ñu koy ñaanal li mu bëgg nag moo ko xam ci yoonu politique bii yàlla na ko suñu borom def ci barke Seydina Muhammad di ñaanal sama waajur bu góor gudd fan ak wér gi yaram amiin yaa rabbi dóorin dooki maar yal na yàlla yàggal suñu papa la ñu ngi koy ñaanal bu di baax ziar samay rakk ak samay mag waaw maa ngi nuyu ñëpp waaw waa dañ naan ku lim da ngay juum wala doo matal parce que boo toogee fii da ngay am yéene lim ñëpp nuyu ñëpp mais du nekkul ni da nga koy bañ mais sa xel mooy fattu rek nit ñi comprendre ko noonu parce que ku am say nit moom macha allah soo sañoon boo toogee lim leen mais xam nga télévision moo mel noonu da ngay toog ni naan ku lim juum wala doo matal daal waaye jàpp leen ni seeni nit ñoo fi toog ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo toog seeni télé di ñu seen saal yi di ñu seetaan ak ci internet beeg Facebook bi fépp foo xam ne ñu ngi ñu fay seetaane ñu ngi kontaan bu baax di leen remercier bu baax a baax a baax a baax di kontaan ci ñi nga xamante ne rek ñoo taawu émission bi ñoom Kolle Jara may joon duma fàtte Maymouna Sy ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne Adja Banel jaar nañ fi ñi ngi kontaan bu baax Arona Mbaye kontaan nañ ci ñëpp ñi fi jaar su ma limee damay juum parce que bëri naa fi ay invité wax dëgg yàlla donc ñuy joxe dig daje ajjuma ci àggale thème bi ak yeneen i invité incha allah jërë ngeen jëf jërëjëf